mën ngaa dem ba gëm li mu wax si oustaz bi waaw gëm li mu wax si oustaz mën naa demaat ba si biir mu ne naa deltuwaat ginnaaw ndax ñoom liñ ma digoon ak liñ defoon nii kii daal saa sooy ku dugg si càmbar ay waxam da nga bàkkaar ndax léppam bàkkaar la d'accord mi ngi noonu ku ñuy wax Murtada Conga nee na sooy bu maa ngi dippi ba Payar la bëgg a wax wala Kayar Modou dafa mel ni mi ngi may war ne élément pare na ñu déglu ko bala ñoo ñëw ci Alaaji Sanjogu Mbeng Imam Dramé tur bi moom dégg naa ko sa ñoom te ñoom ñoo créé tur boobu wax ma ne tey te naa wax tur boobu naa wax que ni Imam Dramé moo ma kidnappé foofu laa nekk ñoom ñoo ne naa wax loolu ne Imam Dramé moo ma kidnappé te foofu laa nekk te dafa am ñu may garder léegi ñoom liñ jublu si lii ñoom rek ñoo ko xam liñ si jublu ñoom rek ñoo ko xam ndax man instant bi jubóo naa ak sama yaay pour génn si loolu mais ñoo ñëw bëgg si indi yeneen débat bëgg solo politique waa parti bi ku nekk di jéem a lii sa morom bu ko jaarale si man noonu la demee ñi dañ lay utiliser te ki ma boole Ousmane Tounkara kooku lépp moom moo nekk si ginnaaw te kooku tamit instant bi non instant boobu mënuma woon bañu wax parce que si ñoom laa nekkoon te wóorul loolu moo tax ñu jël téléphone dama dugg da ngay dugg sa WhatsApp nga xool benn tur boo xam ne maa ngi ko envoyé te mu duggee sama WhatsApp lii yooyu maa ngi ko envoyé woon sama turandoo doom laa envoyé woon audio yi xaw ma nag audio yi xaw ma moom moo leen ko transféré xaw ma nag nu mu demee chez Louche daal mais xaw ma mais audio yi sama turandoo doom laa ko envoyé te ñoom ma wax loo pour ma wax audio yi mi ngi noonu nee na audio yi turandoo doomam la ko yónnee woon xaw ma ndax ñoo ko envoyé waat nit ñi wala daal mais alaaji buñ sukkandikoo ci kàddoom nee na ka mu tuumaaloon di Imam Dramé xamu ko itamit nee na juboo naag nday ji gars yi ñoo bëgg a jaxasewaat affaire yi génnewaat audio yi mu ne woon dañ ko doon tëddee. waaw xam nga man soxna si man li ma gis dafa fekk ay rôle yu nekk ci dëkk bi mu nekk ci biir rôle yi di rôle dégguma la de léegi nag nit ñi defe ne gone la fekk moom dafa bëgg a régler problème ci biir problème bi man loolu moom laa gis ci mbir mi maanaam day jongle maanaam waa ñi ngi fëgg ba qui dit mieux ci loolu la ne boo demee ci vente aux enchères waaw dañuy teg lii ñu ne dañ koy jaay nangam Assane Mesere ne mën naa ci junni sooy bu ne mën naa ci junneeg ñaar téeméer waaw ñu ne waat qui dit mieux Assane ne yokkaat naa ndaw si foofu la ne qui dit mieux fi mu toll nii sa léegi nag lii avantage am mooy fi ko nit ñi dugal xale la naan xale bi waaw te xale bi mag la noo kii booy la ku fuuta tàmbali sa yaay xale la gis nga ñii di rôle moo leen dàq rôle way te bu ñu moytuwut képp kuy dugg ak moom ci ay rôle parce que actuellement ci biir système bi nii mi ngi régler ay comptam moom parce que bi muy ñëw Walfadjri gis nga ko li mu sol waaw communication la gis nga yërëmte googu ñaata nit ñoo woote di wax ni dañ ko bëgg a dimbali am na sax ñu jaar ci yow suma juumul waaw ñoo xam ne nee nañ dañu koo bëgg a jàppale comprendre nga si mu ñëw am fu mu wéeru comprendre nga waaw dal ci kaw yaay ji ba xolam sedd en tout cas daal fi mu toll nii moom daal en tout cas ñi nga xamante ni bi ñu ngi ci